tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk rek comme ni ñu leen koy waxee bu fekkee gan nga ci seen bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi like vidéo bi di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. moo ngi noonu ñëw nag dikkaat ci ab jàngat bu am solo nekk ay révélation yu pertinente jëm si nag man wàllum justice bi nga xam ne nag jamono yi mën nañ ne changement moo ngi commencé am ndax remplacement yi nga xam ne nag daal nañ koy def ñii ñu affecté fële sa Tamba ku si mel ni justice Maham Diallo mi nga xam ne nag mën nañ ne dossier président Ousmane Sonko moom moo ko yoroon am na ay dossiers yoo xam ne nag jamono bii mën nañ ne ay dossiers yu ñu war a ubbiwaat la ndax justice yi nga xam ne nag def nañ ay changement ñoom ñoo ko war a xool wala loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo. man xam nga concernant DPG bi sax man dama cee wax ba mooy loolu xam nga par exemple quand on avait des illégaux ñoo xamante ne dañoo nekk ci nguur di def loo xamante ne jaaru fi yoon. respecté wuñ constitution respecté wuñ arrêté respecté wuñ décret respecté wuñ règlement lu leen neex lañ daan taxawee di ko fonctionner di ko doxalee est-ce que nga comprendre comme que ñun dañoo ne jubal jubbanti yaa ngi dégg ku jub moo mën a jubal te lu dëng la ñuy jubanti est-ce que nga comprendre dañoo ñëw ñu fekk fi loo xamante ne jaaduwut baaxut teguwul yoon ci ñun la nga xam ne moom lañ doon dund c'était le cas d'ailleurs est-ce que nga comprendre naka la ñu mën a nekkee ab premier ministre di supprimer le poste de premier ministre ba pare nga dellu si le poste de premier ministre te delloo disposition yi encadre le premier ministre à l'Assemblée nationale pour être cohérent et conséquent par nous-mêmes la raison voudrait que ñu nekk ay légaliste ma wax leen que yéen député APR yi dama leen a xam yéen waa APR Ousmane Sonko bu ñëwoon ak règlement intérieur bii nga xam ne il ne change pas des amul benn disposition bu mu prévoir pour le premier ministre Ousmane Sonko boo fa doon teg te as tànkam ñu takk seen ay rajo voilà Ousmane Sonko loo fi def loo fi wut si assemblée nationale prévoir nañ ko l'assemblée nationale ne reconnaît pas le premier ministre donc ñun duñ la déglu loolu lañ la doon wax est-ce que comprendre donc pour ne pas bañ a dugg ci ay tiraillement te boobaa xamal la député ils ont raison ils auront tort malheureusement parce que le premier ministre kii bi constitution dina ko reconnaître dina ne assemblée nationale la mën lay defee déclaration de politique générale sans lui fixer des dates d'ailleurs maintenant assemblée nationale boobu day ñëw ne ko carrément premier ministre maanaam ne ko assemblée nationale ñun reconnaître ñu def parce que amul benn disposition bu leen prévoir maintenant nag la raison voudrait que comme que daf ko amatu ko mais yaa xayti delloowaat leen lii de concerne le premier ministre ñu dellu ñu dem assemblée nationale wax jeex est-ce que daa jaroon coow li daa jaroon da ngay ragal di dem da ngay ragal a ñëw yéen Ousmane Sonko a tenir tête des députés de Macky Sall ñii di ko saaga ñii di xëccoog moom ñii di dagg ay mbubam mënuñoo ñii di xeex ak moom ñii di ko wax ju bon bu nekk mu daal di dem ba fallu ku dem ba fallu nag yor appareil d'état yow ci même jour yow sa président bi nga xam ne moom nga ne fal leen ko mu mën a jël en une minute bind décret ne assemblée nationale bi def nañ ko dóom na ñii ñëpp dem te di nelaw léegi nga toog fi naan ay non c'est-à-dire ragal quoi pour être conséquent par nous-mêmes la raison voudrait que laa la wax de comme que ñun ñoo ne dañuy woote woo être des légalistes nañu légal yaa xëy di le premier ministre nañ ko delloo ay prérogatives am devant l'Assemblée nationale après Ousmane Sonko doog a dem defi déclaration de politique dire que dafa ragal ak ñeneen c'est ne pas avoir d'argument et c'est ça la réalité malheureusement c'est ça la réalité Ousmane Sonko mës sa taxaw ne du ma ñëw l'Assemblée nationale def sama déclaration de politique générale delloo leen ci les dispositions yi concerné le premier ministre man ma doog a ñëw ngeen jël wax ji déformé ko est-ce que tax na tey ji ngeen mën a convaincre sénégalais ci seen logique boobu ngeen ne non yaa ngi dégg donc li gën mooy à chaque fois soyez conséquent pour vous-même et rappelez-vous que vous aviez fait énormément d'erreurs dans vos gouvernances te erreurs yooyu noonu tey ce sont à corriger maintenant te correction boobu noonu du doon lu gàtt parce que vous avez gouverné pendant 12 ans ngeen fi ne 12 ans ngeen fi ne andi fi ay scandales yu dul jeex du ma tudd sax ci domaine financier ak yeneen mais dans la gestion de l'État rek
suñu loi yi dañ koo bafoué woon te une république sans justice je l'ai dit à Asmari tout à l'heure une république sans justice c'est une république à terre. Loi yeeg règlement yeeg la constitution de ce Sénégal là ne valait absolument rien du tout parce qu'on avait un gouvernement boo xamante ne amaluñu maanaam mënut a sax xool benn instant respecté yoon mënu ko. maintenant nag fan la ñu war a jëm mooy ñu daal di joxaat Sénégal justice gëdd sur tous les niveaux nag te muy dal ci ku ne am sans distinction. Ousmane Sonko da ko wax ba dafa ko wax te dama kontaan dama bëgg li mu wax yéen waa Pastef ñii ku ci deful yoon duñ la protéger yoon day dal sa kaw. yaa xayti les jeunes ont applaudi te loolu dafa neex parce que ma ne la je ne veux pas être au nord la loi c'est la réalité. maintenant ba la fi bëggee toog ay dafa ragal ay fii la xare jaar xam naa ne di nga soj nag dëggantaan ndax temps yi moom leer na ma ne yaa ngi ci àll bi di kii mais nañu conséquent par nous rek et que nous réfléchissons à mieux faire prospérer ce pays là loolu moo gën ces dagetu vidéo la yi ngeen fiy dugal ay lii commentaire bu inutile la le Sénégal est dans une phase boo xamante ne ngeen bëgg ko ngeen bañ ko réew mi day développé ngeen bëgg ko ngeen bañ ko yoon dana am ci réew mi ngeen bëgg ko ngeen bañ ko ku fi mës a def mbuxum ak def musiba naaru laaj daañ rëq ndigam teg ko ci yoon ngeen bëgg ko ngeen bañ ko laa la wax de Sénégal dana am jàmm ngeen bëgg ko ngeen bañ ko réew mi dootul doonate lu waay neex wax wala lu waay neex def lii mooy wax ji te réew nag buñ ko bëggee fondé yii ma la limal ni génnee ko ci rek nga xool ba xam ne réew moom dana avancé. Liberté d'expression oui mais elle doit être encadrée ça ne veut pas dire que lu ma neex wax wala lu ma neex def ça ne veut pas dire que lu ma neex laay bind ci doomu aadama la démocratie a ses charmes oui mooy lu liberté d'expression bi ngeen di wax mais est-ce que maanaam nga am cette liberté d'expression ça devra aller au-delà même de li nga xam ne mooy nit ki man mi dañ maa war a yàq xañ sama dignité xañ ma sama nangam ak nangam bafoué samay honneur bafoué nangam ak nangam est-ce que foofu lañ war a jëm déedéet li nga xalaat ci man Keita wala man li ma xalaat ci yow naa koy wax tout en sachant que gisuma la musuma laa gis musuma laa teg bët groupe bii moo ma boole ak yow mais bu may débat ak yow nañ ko teg ci xam-xam te ma respecté la parce que am na ci loo xamante ne bu ma la ko waxoon fii nga am noo demee ak man attan nga ma ci sax yóbbu yoon pour ñu mën a régler loolu. Keita maa ngi jiw dama amoon appel moo tax mu dagg vocal bi maa ngi woon ci man marchand bi la dama nga xool autorité administrative lu mu motivé pour tere ma kii bi fii kenn xoqatalu fi kenn li ngeen di wax ni yëpp di xataraay xam nañ jubluwaay bi li mu doon. on connaît parce que xam nañ ne que fii ak quelque temps dana tànk ci yéen te it da ngeen ci wedde ndaxte balaa ñu cee jàpp kenn ci yéen danañ ne wàng ci mbedd mi la ngeen def ba pare te du ngeen ko miim alalu Sénégal yi ngeen caxatee doomi jàmbur yi ngeen toroxal gor yi ngeen jël tëj leen ci kaso gi ñii ngeen rey ñii ngeen exilé ñii seen ay bët jàqu ci waroon na jël alal boobu lépp def ko ci biir waroon na may sénégalais yi jàmbur alors que vous aviez toutes les possibilités vous ne l'avez pas fait. après ngeen toog fii naan ñu ay way da ngeen di xoqatal déedéet xoqatal lu ñu leen de li ngeen def xam ngeen ko gisoo li Olof Njaay naan carrément ku leble xaw ma lan nag la buñ la fayee nga bor nga mer la nga leblee baaxut xam ngeen lan moo tax ngeen di xataraayu toujours rek à chaque fois acte bu gouvernement posé rek di ngeen di am loo leen ci sànni parce que xam ngeen fi ñu jëm te xam ngeen ne fi ñu jëm ak yéen ndox du fa taa ñax du fa sax te incha allahu rabi laa la de duñ ci deltu ginnaaw parce que nag le mal a été profond dafa am ay doomu jàmbur yoo xam ne dañ leen a tooñ ñii ñu rey leen ñii ñu toroxal leen ci seen i digg njaboot ñii ñu ñàkk si ñii seen sëy sax tas pour certains après ngeen toog fii naan ay non da ngeen di xooxataluñ kenn de Sénégalais yi danañ dund danañ am jàmm danañ am xaalis danañ am liggéey danañ am waaye yéen ñi nga xam ne yéen a fi newoon sàcc alalu askan bi lu nit wax ngeen di jaay arrogance am neneen noo xam am yenn taxawaay barki Serigne Saliou Mbacké mënu leen muusa ko wane bu rëcc ci yéen mënul ne danañ tëggaat lépp ci kanamu Sénégalais te dañ ko lijjanti Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bis bu ñuy sàggan ci loolu ñun ñooy wàccat ci mbedd bi xeex leen te dañ fi teg koo xamante ne danañu defal lu ñu bëgg parce que lii dafa bokkal ci pacte bi nga xam ne moom lañ ànd ak ñoom xeexal leen injustice bi fi nekkoon nañ ko tegaat sur la table ñu lijjantiwaat ko après vous allez nous dire que nañu xoqatal ñu kenn parce que xam ngeen fi ngeen jëm c'est ça la réalité buñ leen koy wax na ngeen toog fi naan ay non intimidation intimidé wuñu kenn ku fi mës a taxaw di jox ay numéro nit police ci panel muy dem di jàppi nit di ñu wax de tel droit nga prévaloir ci loolu ku fi mës a taxaw di recruter ay nit bi ci lu jaaru yoon di ñu wax de tel droit te bu ñu paree yoon dana def liggéey ku fi mës a rey doomu jàmbur danañ la taaj njaboot yi sa njaboot toog njabooti ki nga rey toog ñu ne yow yaa rey nga ne waaw ñu ne est-ce que jaar na nga ne déedéet ñu ne la demal tëddi prison yoon def liggéeyam fii ngeen yaakaar ne ay magistrats yu baax yeeg yu bon yeeg nga ne dañuy tànn ñoo xamante ne ils vont rendre la justice au nom de ce peuple là et ce peuple sénégalais avait souffert pendant ces 10 ans de Macky Sall ngeen yaakaar ne dañ ko bàyyi muy naax saay ngeen di toog di xataraayu
xam ngeen 10 ans yi dafa neex te 5 ans yi dañoo métti te xam ngeen ne biir 5 ans yi lépp a ngi fi te dafa yàggut nag te dañ ko lijjanti bu soobee yàlla.